Taïf alhamdulilah macha allah alhamdulilah naka coono yi sant yàlla bu baax waaye tey de yow laa seeti woon ah ay bismillah ñëw toog non man moom aw ma toogaay sax mais man dafa am lu ma seetlu lan la mais cheikh bi yow saa yoo ñëwee fii daal ma gisee way erreur yoo xamante nii daal moom dañ koy war a gàgganti tuuti quoi maanaam sa yëre bi ni mu buuboo nii moom lii moom cheikh foo ko jële cheikh bul ma jaaxal yow heure boo ñëwee rek foog nga indil ma problème yu mel nii lii suñu mag ñi laa ko gis suñu mag ñi bu ñuy sol yëre dañ koy buubal ba mu buum bi daanaka seen tànk yi sax du feeñ te man suñu mag ñi laay roy moo tax léegi comme ñoom ba ma ñëwee su ñoom laa fekk ñuy def li mooy ma ñëw roy leen ci loolu waaw li nga wax nii moom man duma la ko dàqal sa gis-gis la yow ak ñi koy def waaye diine jàngalewul lii bismillahi irrahmani irrahim wala udwana illa ala zalimin amal yi na jubbanti ñaari fenkat yi nga xam ne jàpp nañ ni def nañ lu am solo muy ma sekk saar mi di mel ni ko tuuroo nga lax ak daggiti bërigo mi mu àndal nga xam ne moom moo dàq fen ñëpp di leeral loo xam ne xamoo ci dara lii rek mos na ko def ab leeral yaakaar naa ne boo demee ci musnad ahmad ci xadis numéro 13605 ñu jëlee ci anas ibn malik mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al izaaru ila nisfi saaq falamma raa shidda dhalika ala almuslimin qaal ila alka'bayni la qayda fi ma asfala min dhalik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne na ngeen di andi seen taraxlaay ba ci seen digg yeel yi waaye ba mu demee ba gis ni loolu dafa metti ci jullit ñi mu ne dee leen ko andi ba ci seen dojor yi kon ndekete sollu accès ci say dojor dara ne ko ci léegi nag ko sollu weesu loolu yi foofu la teqantal gi nekk dañuy seet ndax da koo def ngir di rëylu am da koo def ngir rek ci aada bu fekkee da koo def nag ngir di rëylu kon bu boobaa tàbbi na ci lu ñu tere bu ca jubluwul loolu nag dara nekku ci moo tax ba damay ko Sahih Bukhari bi yonent bi waxee loolu Sidna Abubakar dane ko man de sama tarax laay lii léeg-léeg day faral di buubu yonent bi ne ko lasta mimman yasna'u xuyala yow bokkoo ci ñu koy def ngir di rëylu kon boo ko defee te jubluwoo ko rëylu dara nekku ci te bu ñu waxee ni képp ku sol luy buubu sawar nga jëm wala loolee sawar la jëm kon wala iyaadu billah ñoom tuumal nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ci xadiisul kusuuf ci Sahih Bukhari keroog bi yonent bi di jug lim sol mi ngi buubu mooy fa qaama nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yajurru ridaahu xatta daxala al masjid ba tey ci Sahih Muslim ci xadiisul xirbaax yonent bi dafa julli takkusaan sëlmal bàyyi benn rakka xirbaax ñëw wax ko keroog ba yonent bi di génn lim sol mi ngi buubu wa xaraja ghadbaana yajurru ridaahu xatta intaha ila nnaas ba tey ci musnadu abi awaana ci xadiis numéro 36 yonent bi wax ni maa min abdin qaala laa ilaha illa allah summa mata ala dalik illa daxal janna amul benn jaam bay wax laa ilaha illa allah faata ci loola loolu ni dana dugg àjjana fekk saxaaba yi mag boobu Abaa Zarr al-Xifaari ma nga fa woon ne ko donte dafa njaalo wala mu sàcc yonent bi ne ko donte dafa njaalo ba mu sàcc mu ne ko donte dafa njaalo ba mu sàcc mu ne ko donte dafa njaalo ba mu sàcc yonent bi keroog bu muy génn li mu sol mi ngi buubu mooy fa xaraja wa huwa yajurru izaarahu wa huwa yaqul ala raghmi anfi Abi Zarr kon bu ngeen waxee ne képp ko sol li buubu sawar la jëm yéen kon tuumal ngeen seen yonent kon sol lu weesu say dojar wala sol lu buubu da fekk nga jublu ci rëylu moo tax nga tere ko te lii mooy ar-raajih mooy li bari xam-xam yi lëngal kon al mutlaq minha mahmulun ala al muqayyad lii mooy li borom xam-xam yi ahlu sunna wal jamaa wax ba doon ci Sahih Bukhari ci volume 1 ci page
1464 ci kitaabul libaas imam Buxaari wët na fa buntu boo xam ne mi ngi ko tudde baabu man jarra izaarahu min gayri xoyala kii diri ab yaram te jubluwu kii diri rëylu ba tey bay moon ci al manhiyat bu imaamu Tirmidi volume 1 page 52 loolu nga fay fekk ba moon ci musnad abi awaana volume 5 page 244 loolu nga fay fekk ba mu nga sax bi Ibnu Xibbaan volume 2 page 282 loolu nga fay fekk moo taxale ko ci Abi Xaatim ba mu nga Sharhul Umda bu Ibnu Taymiya volume 2 page 369 la nga fekk ba tey wala mu ngi Sharh Sahih Muslim bu Imaam Nawawi ci volume 2 page 106 la nga fekk ba tey ci Fathul Baari bu Ibnu Hajar al Asqalaani bi mu sharh Hadiis al Kusuuf la nga fekk ba mu ci At-Tamhiid bu Ibnu Abdul Barr ci volume 3 page 244 la nga fekk ba mu ci Ad-Dibaaj bu Suyuuti volume 1 page 120 la nga fekk ba mu ngi Naylul Awtaar bu Imaam Shawkaani volume 1 page 304 la nga fekk mooy tabax bi nga xam ni Baydul Afkaar moo ko def